surtout ci jamono mang koy wax mor jama maniko ba ci taggu yonentibi bo ci teyul rek mu jural le musiba maniko ni ngay tagge yonentibi maniko non lañ dan tagge damel amari ngoni te bobu baxul mukk maniko yonentibi ku koy tagg dang koy tagg ci halam waye doko tagg ci sa hal mukk maniko ta halam nak maniko espace intermédiaire la dara du fa duggu te chambaruñu ko mukk kon de ko tagg ci teggin waaw de ko tagg ci teggin waye di tagg yonenti bi melni kuy tagg demel mbiri ngoni bobu bax baxul de wax lako legi man lima gis xawmako ci tagg yonenti bi di titeru yeug yi ñu kenn xamul yefi dof ne bak lolu ken duko def way baxul yare diko ba ag fofu baxul surtout ci mat lolu baxul